bismillah mbokki jullit yi ginnaaw ba groupe Tamratul Iftar jaajëfali ay membre am ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci mawsim bi nu génn di Iidul Adha al Mubarak jaarale ko ci sunu groupe WhatsApp bii di Tamratul Iftar ak sunu seen YouTube bii di Tamra TV tey nag mbokk yi groupe Tamratul Iftar dal di ñëwaat ci beneen joxalin bu bees ñu dal di koy tuddee Tamratul Utla di doxinu Tamra ci jamonoy vacances yi nara lambo ay barnaamij yu am solo bokk ca yooyee programme mbokk mi Minbarul Xutaba di programme bu Tamra jël jagleel ko ñi nga xam ni yàlla da leen a may xam-xamu bind ñu nara xelleeti seen xalima jëmale ko ci wàllu xutba nara doon ay xutba yu méngoog jamono waaye dal di tënku ci charia ndax nag mbokk yi l'islam ji du changé waaye jamono bu ñëw mu ànd ak moom Minbarul Xutaba nag mbokk yi ajjuma bu jot lay am bu ñaari waxtu jotee ci njolloor gi ba tegal fanweeri simili ma xutabaay Tamra kon nag mbokk yi yéen waa groupe Tamratul Iftar gàddooti leen xalima yi dal di yëngala daaji ngir na ma yéeg ci kaw minbar bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh